sale rota. Wante xalé koñ ko silal di nga xamne ma gëw la man Sey Ndjay man Sey Ndjay bama xamé laati ma gën dama lay door ba tok sax dama koy am xalé bi moma andele xalé lo bëgg ci sa adina ma jox lako mo koy wëb sa all ba say ma gay ndey ñëwé say ma naré lek mu wax mako ma and ak mom di daw way xol ba way ma dem ak mom duma ko def dara ndax man duma jinne bu bon bu gaynde di ñew mu wax mako ma jël ko man ak mom ñu and dem man la jinne mu gudda